personnel soignant beeg jafe-jafe yi ñuy dund l'observateur xëy na ci rawatina ci anam yi ñu leen di fayee am na ca ñoo xam ne la ñuy sonn fayee ko wuñu ko am nay médecins yoo xam ne 60 000 francs la ñuy fayee ko maanaam fukki junne ak ñaar weer wu nekk bu fekkee da ngaa monter garde ci guddi gi da nga ci am 10 000 francs yoo xamante ne ji kon moom lañ la cay tegal bëgg jël bañ bàyyi. yéenekaay bi l'observateur dikk naa ñu nit ci gone yi doon foowee jëfi saay-saay bu sub korité ba yëfee teere ca internet ba démb la ñu dooroon seenub la yoo tey jii danañu ko yeggalee ni ko l'observateur waxee waaye juróom-benn weeri kaso kon mi ngi leen di yot keneen ku nekk ca loxo yoon di xale bu jigéen bii di rangu journal bi dikk naa ñun ca la mu doon organiser mu di yendu parti ana ñan la ko bëggoon a séqal mu di complice l'observateur dikk na ci xew-xewi jamono l'observateur ba tey hôpital Youssou Mbargane Diop ba fële ca Tëngéej benn médecin lañ fay tuumal ne daf doon violer benn malade bu am fukki at ak juróom-ñaar leneen de l'observateur dikkee moo di benn policier bu sol tëneem violé transport interurbain maanaam yabi nit di leen yóbbu. Le quotidien dikk ak ñun ci manifester yi am keroog ñu xëy Macky Sall ak état bi daal di wàññi mesures yi ñu tegoon li mu gis moo di dal nañu ci ça tombe à pic Abdoulaye Diouf Sarr kaddu yu mu yëkkati ne maîtriser nañu feebar bi loolee yéenekaay bi moom la xëyee Le quotidien dikk ak ñun ci dem beeg dikk bi ak wàllu couvre-feu bi nee na ñii di askan wi li ñu wàccoon ci mbedd yi doon ko ñaxtu Macky Sall dégg na ko nopp bu baax ba. Soleil national xëye Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur ak sécurité publique état d'urgence bi couvre-feu bi lu aju ci nguur geek ni mu ci dawalee xel ak yolamal gi mu ci def moom la journal bii di Soleil xëy bind. La Tribune dikk ak ñun ci mesures yi ñu jël jëm ci woyofal yenn yi nee na ak woyofal am na ci waaye mbedd mee ko sàkk am ko la rue dessert l'étau. Enquête dikk ak ñun ci woyofal yooyee ñu ci indi ak état d'urgence parce que nee na ca njëlbeen nga état d'urgence la ñu tegoon boole ko ki matuwaay yu mat sëkk léegi nag ay mesures rek moo ca des nee na ñi ngi jëm foo xamante ne ji xamuñu foo fan la ñu ñoo ngi ci yoon woo xam ne xamuñu fan la ñu jëmee. Libération dikk ak ñun ci kàddu yu bàyyee ko ci Mohamed Moustapha Diagne mooy porte-parole ministère éducation nationale. nee na fukki jàngalekat ak juróom ñoo corona Vox Populi dikk ñun ci coronavirus boobee nga xamante ne ji léegi tëggal nañu ko mboyangaan maanaam lu ñu tegoon ni mesure ngir wàññi dangaram dindi nañu ko askan wi di tëggali wagg ak di zibile. Source A li mu dikkee mooy Macky Sall mi teggi tànkam ci pédale bi loole moom la xëye ci concession terminal pétrolier ak gazier bi contenu local bi mooy li nga xamante ne ji kon Source A def na ko ci xëtamu njëkk la Sénégal xëye Macky Sall ci xëtamu njëkk moom président de la République nee na nguur gi ubbil na corona bi yoon wu mën a jaar ngir law nu ko neexee. ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram record xëye Marseille mi nga xam ne ma nga tongal rek kii di Mamadou Niang waaye Fall dimbale ma sëñ Fall ngóor si Niang Mbaye Niang jërëjëf waay Mbaye Niang ngir mu ñëw football sil ko nee na fukki milliards ak juróom-ñetti millions la Marseille di laaj ngir Mbaye Niang ñëw football si. beneen footballkat di Lionel Messi ak lu aju ci absence am boo xamante ne ji juróom-ñaari fan jàpp fukki fan loolee am na ñu bari ñu mu jaaxal ndax li tax Messi war a absenté daal jaaxal na leen. jeexaleeg sunu lamb muy dikk ak ñun ci ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux nee na juróomi at moo ko dese ngir mu dem retraite 2025 ca la war a retraité waaye laata muy retraité yetti mbir a ngi yoo xam ne fu mu jaar dana ko lijjanti yéenekaay bi ay grand chantier yu Gris Bordeaux la ko tuddee sëñ Fall. jaajëf Mouhamed ba ci kanam.